boo nekkee gentleman nekk góor bu élégant am na yoo xam ni mënoo ko wax. patriote yi xam naa di ngeen ma may ma jàddal rek régler benn problème te dellu si waat ci liggéey bi parce que ñun góor ñi suñu der mi ngi yàqu fii ci problème mu ndaxte mii ak Mario Mbaye ci laa bëgg am occasion nag pour am lu ma bëgg a wax ak xale yu jigéen yi nii. gis nga waykat yàgg na way lu mu dul def Youssou Ndour dafa way alalu mbooloo wax jaay doole baaxul te teewul dafa àndoon ak Macky Sall da ngay gis waykat boo xamante daan sàngara baaxul te day naan bay lang noonu tamit la sunu chanteuse yu jigéen yii duñu bëgg a temporiser ci naan waaw jigéen dafa war a sëy muñal jëkkëram jigéen daal bu sëyee sëy bu baax am ay doom yu baax dinu ci bëgg a rey te ñoom nanguwuñu sëy boo jëlee 100 chanteuses xaw ma 50 ñaar ñoo ciy sëy ñi si des ñëpp tas nan waaw te nag dafa am benn habitude bu leen jël mooy da ngeen di tas seen sëy ba pare ñëw war a génn benn single ñëw ci émission xaw ma confection xaw ma confidence ñëw toog di victimiser wu te yéen benn single rek ngeen di préparer pour génn ko ci mbedd mi pour mu am ay vues waaw te et puis sax suñu chanteuse yi yan façon jëkkër la ñuy sëyale du n'importe quel jëkkër la ñuy nangu de man yoro ku ma ci bëggoon takk chanteuse yi ak célébrité yi nekk ci téléfilm yi da ngay bañ waaw léegi nag yéen da ngeen dem ci émission yi ay confection ay confidence naan waaw émission bi thérapie la nit ki day génne naqaram ngeen di toog ak ay féministes laa leen bëgg a tudde ñooñu waaw parce que tat wax naa leen ko ci vidéo yi passé benn lay pàkk la ñun doon bëgg a déglu yeneen version yi waaw man suñu bëggee émission yooyu man xam nga ci réseaux sociaux yi laa ne am ñoo xam ne dañuy ñëw di def ay confidence ci man am na góor boo xamante ni nee na man sama jabar maaka bett mu am far xam nga te man teewul dama ko muñal baal ko di continuer di sëy ak man lu leen may wax ci suuf ngeen di woo gel yi te du leen woo góor yi dama koy jëkk nag ca Mirma mook Baba Amdi nga ñëw ci Mia Guissé ak No Face tey gis nga ndaxte ak Mario gis nañ sax audio Jayla fuité lan moo tax dama ne yéen góor ñi nan jug nag ñu soutenir sunu moroomu góor ñii parce que man dama jàpp ne ay victime lañ parce que góor moomul yuuxu moomul dem di victimiser di wër plateau yu ne di wax dama ni man je suis Baba Amdi moo fa jëkkee je suis No Face je suis Mario Mbaye waaw te man maa leen di wax sax man xam nga man am ma habitude def live maa leen woo fii sama compte fii ñoom buñ bëggee ñu ñëw góor ñooñu ñu def seenu live comme nanguwuñu leen woo ci émission yi man ñu wax li leen naqar yi te bu leen déggee li leen naqaree di ngeen xam ni góor dafa mën yuuxu di dem ci plateau yi wax xam nga mais yow Mia Guissé wër nga plateau yëpp fu ne dem nga fa boobu ba léegi mosoo dégg No Face ñëw toog ci plateau yi yàq sa der wala dara parce que dafa xam ni da ngeen am doom tey Mia Guissé sa doom boobu bu màggee dee la maman mais yow say vidéo laa gis uye vidéo papa xanaa papa moom daanoo yàq sa der dama ni mu amee góor ñoo xam ne danoo yàq viwu ay jigéen noonu la amee jigéen ñoo xam ne danoo yàq viwu ñu góor ñaata góor ñoo fi indi fii seen jabar Europe ñu dem bàyyi leen ku góor ki dof waye di dama ni ban chanteuse jigéen ñii kan moo fi tasul dañu waroon nekk ay exemple nan ko commencé seen mag ñi Viviane tas na ñaari yoon Titi tas ku magaw la sekk masul am jëkkër keneen tas par rapport ak sunu maam yi jigéen ñi fi nekkoon ñoom xaar mbay ma jaaga ñoom Soda Mama Fall ñoom Kiné Lam ay exemple lan sëy nañ ay 50 ans yéen ngeen di way di joxe leçon te yéen li ngeen di joxe leçon du leen ko def bëgg lu rey ak coow madame Ndiaye ngi ni ñetti fan ñoo ngi xuloo lan ci ndaxte Mario waxante wu nu maa ngi moom ñetti fan dama ni yéen a gën a sikk ñëpp kon nag gars yi ay victime lañ yéen góor ñi nañ ñëw ñu jàppale leen man nag cautionné wu ma loolu ndaxte am naa yaay bu jigéen am naa ay sœur yu jigéen am naa jabar am naa ay doom yu jigéen encore une fois mais dama ni ngeen nekkee victime noonu la góor ñi nekkee victime te benn lay pàkk la nga gars yi wax seen version. joxe hélas.